ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp maa ngi tudd Babacar Ndiaye nekk député à l'Assemblée nationale nekk le président de la commission énergie et ressources minérales de l'Assemblée nationale. di wax ni notre présence tey fii ci Tivaouane jëmm ju baax ji di Serigne Mara Abdoul Hamid Sy moom moo ko waral ndaxte yàlla suñu borom dafa dogal mu nekk koo xamante ni moom ak équipe bi mu àndal yépp zawiya bi dañu nekk di liggéeyal yàlla suñu borom dañu nekk di liggéeyal askanu Sénégal askanu Tivaouane waaye tamit dañoo nekk di liggéeyal nguuru Sénégal dañ nekk di liggéeyal yàlla suñu borom ndaxte li ñuy def ni jaamu yàlla la dañoo nekk di liggéeyal askanu Sénégal askanu Tivaouane ndax li ñuy def nii njeexital bi dafay impacter directement ci dundinu askanu Tivaouane ndawi Tivaouane waaye tamit dañuy liggéeyal nguuru Sénégal ndax lii ñuy def nii nguuru Sénégal la war yar ndaw ñi aar leen tatagal leen encadrer leen former leen def ci ñoom xam-xam def ci ñoom métier def ci ñoom ay valeur loolu gannaaw wayjur yi yàlla suñu borom mu ngi ko teg ci ndoddul kilifa yi nga xamante ni ñoom lañu dénk réew mi commencé ci président Diomaye Faye ci premier ministre ba ci suuf kon bu ñu gisee équipe bu taxaw nekk vecteur nekk porteur yor lu mel noonu jëm ci ndaw ñi ñooñu ñu ngi liggéeyal nguuru Sénégal donc ñu mel ni ñun nekk ay porteur de voix nekk représentant du peuple doon ay député dafay baax bu ñu gisee kuréel buy yëngu ci lu ñu mel non seulement ñu bàyyi suñu ittee ñëw teewal ko jëmmal ko waaye dooleel ko encadré ko accompagner ko ci lépp lu ñu mën kon ñu xam ni gannaaw ndokkeel gi ñu ko ndokkeel ci en tant que sëriñ ndokkeel ko ci gàmmu gi ñaanal ko yàlla wéral ko dëgëral ko yen bi gën a bëri waaye yàlla yenul ko yaakaar yi gën a yokk waaye suñu borom def ba benn yaakaar du tas dañoo ñëw aussi en tant que acteur en tant que ñoo xamante ni daf ñoo war ñu participer ci encadrement participer ci formation en tout cas participer ci lépp luy accompagner ndaw ñi. On est très content très fier de ce que Zawiya bi est en train de réussir laay wax. Cette cellule communicationnelle, ce Zawiya, est en train de faire un travail extraordinaire, un travail que nous magnifions, un travail que nous louons, un travail que nous encourageons. Disons juste 2 à 3 petits mots à l'endroit de tous ces jeunes qui sont ici. La chose la plus importante dans la vie, c'est d'avoir un métier. La chose la plus importante dans la vie pour un jeune, c'est tout faire pour avoir un métier. Et on ne peut avoir un métier sans une bonne formation. On ne peut avoir un métier sans un bon encadrement. On ne peut avoir un métier sans un bon accompagnement, sans pour autant avoir des soubassements sûrs, basés sur des valeurs, basés sur l'éthique, basés sur la fraternité, en tout cas basés sur toutes les bonnes choses qui pourront nous permettre d'être assidus dans notre vie, dans toutes nos activités et tous nos projets. Et cela est en train de vous être, on est en train de vous l'offrir sur le plat. La Zawiya est en train de vous l'offrir sur le plat. Donc chacun d'entre nous, jeunes que nous sommes, que nous ne ménageons aucun effort pour aller dans le sens, un jour, d'avoir une bonne formation, un très bon métier qui nous permettra d'être des acteurs et de participer au développement de notre pays. Ça, je vous le suggère, je me le suggère moi-même en tant que jeune que je suis. Et Inch'Allah Rabbi, ensemble, de par ces valeurs-là, culturelles comme religieuses, de par cette formation-là qu'on est en train d'acquérir, de par cet encadrement, cet accompagnement qu'on est en train d'avoir, Inch'Allah Rabbi, on y arrivera. Seuls ensemble, dans l'unité, on y arrivera. Donc, leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax di ndokkee sëñ bi bu baax a baax a baax ñaan yàlla wéral ko guddal ay fanam jox ko responsabilité yàlla teel ko ba yaakaar bañ a tas si moom jërë ngeen jëf. Merci. Moustapha. Salaamaaleykum. Honorable député ñu ngi lay Babacar Ndiaye ñu ngi lay nuyuwaat ci turu xadra malikiya bi yëpp ci turu cellule Zawiya Tijaniya
nuyu bokk yi ñu fi fekk ñuy partenaire mu di Sonatel Orange Digital Sonatel ci seen gox nga xam ni depuis ñetti at a ngi nii nuy ànd ak ñun ci activité bi mu di hackathon bi ñuy organiser ci cadre gàmmu Tivaouane di nuyu participants yëpp di leen dalal jàmm ci Tivaouane dina wax ni ñëw ngeen ci seen kër ndax la boroom waxoon ni kër gi santul si nee na yàlla la sant kon ku yàlla ñoo rek ci nga bokk ñu kontaan ci niveau de participation bi nga xamante ne am nañ ko cette année di ñaan yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm ba nu mottali ko ci anam ba ñu ko bëggee incha allahu ni tubaab di wax ni que le meilleur gagne ñu ngi leen di dalal bu baax ni ko honorable député waxee métier dafa bokk ci base li tabax doomu aadama te borom suñu maam Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dañu wax ni bi mu demee ba feebar bi dikkal ko am na ñaan gu mu doon ñaan wax njabootam wax ñoom sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nañ ko ñaanal mu ne bu njëkk bi mooy na ngeen ma ñaanal jéggi siraat bañ ma jafe mu ni ñaareel bi na ngeen may ñaanal commerce bi ma doon def ak njàngale bi ma doon def bu ma demee wuy ji sama boroom su ma laajee ban métier nga doon def ci àdduna ma ni ko commerce ak njàngale mu nangul ma ko pour wax rek ni am métier dafa nekk base tabax société waaw société xam-xama koy defar xam-xama koy tabax xam-xam boobu nag dafay jaar ci métier mokkal sa métier yéen a ngi ci wàllu développement informatique mu nekk lu am solo loo xamante ni ëllëgu réew mi mën na caa jaare parce que ni ko sunu autorités yi wootee le new deal technologique defe naa ni dafay versé wu ci li nga xamante ni moom la ñuy def fii tabarakallahu mu nekk loo xamante ni nag si Zawiya Tijaniya moom daf ko gëm dafa gëm ni à travers l'innovation à travers la transformation numérique mën nañu transformer société bi loolu nag mooy li nga xamante ni ñu ngi ci ànd ak yéen di leen encourager di leen wax ni kontaan nañu ci seen ñëw ci Tivaouane di leen wax ni ñëw ngeen ci seen kër di ñaanit lépp loo xamante ni mébét bu rafet la ak yéene nga xamante ni ni ngeen koy waxe ci seen langage def naa pitch ngeen koy woowee pitch ñu mën ko mottali bu baax di kontaan ci ñëw honorable député fii ci Tivaouane